محمد من الإله بالرسول يطلب yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu. ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di seereen amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam di seereen mooy jaam sunu borom tey ndawam di royukaayub képp ku yàlla namm ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawle yi ci barzaq yàlla leen yàlla yërëm te jéggal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faw ginnaaw loolu bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam di wattandiku ay tereem xam nañ ne bokki jullit yi ci topp ndigali sunu borom yi ci la ñu amee yërmande sunu borom tabaraka wa taala yàlla sunu borom moo ñu digal man ak yéen ñun ñi ko gëm mu ne dee leen joxe ci li ma leen jox njëkk bis bay ñëw bis ba nga xam ne bu ñëwee jaay dootu am njariñ tinu yi dootu fa am njariñ ndax lan day fekkul mu wees yàlla it wax nañu yéen ñi gëm na ngeen di joxe ci yu teey yi nga xam ne da ngeen kaa fàggu ci fàggin wu lew te loola mooy li bàyyi ko ci suuf si na ngeen xam ne lu baax rekk koy mën a baaxal waaye lu bon munta baaxal lu baax yàlla it wan na ne moom rekk mooy ki doylu ku dul moom aaja woo nga yàlla bokk jullit di ñaari ay yi tegtale nañ koon am solo gu xam ne am na ko solo nit ki jël alalam di ko joxe ci yoonu yàlla bokk jullit yi nañu xam ne yàlla bi ñu digalee ñu joxe sunu alal it dañoo digal ñuy joxe lu sell lu teey kon da ngeen ci dégg ne yàlla lim soxla mooy li ñu wut tam lew loola la wax ne nañ ko delloo yàlla kon li nga xam ne moom am nañ ko te lewut loolu yàlla soxla wu ko te boo ko joxee yàlla it yàlla du ko jël xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla de buur la bu sell lu sell rekk lay jël loola suñu ko déggee man ak yéen kenn ku nekk war naa yittewoo kon ci wuti lu lew ba noppi ndax loo bul yittewoo am déedéet yittewoo am lu lew lu mu néew néew te lew moo gën nga am lu bari te lewut ndax lan boo amee lu bari te lewut doo mën a jox yàlla ndax yàlla moom boo ko joxee du ko jël moo tax ndax daa sellut waaye fukki dërëm yi nga yor sax tam lew boo ko joxee yàlla mu fulal la ko ba mu nekk ay milliards yi milliards ndax yàlla moom adaafan kathira la wax loolu yàlla rek xam nu mu toll bokk jullit yi Abdullah ibn Mas'ud wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na maa séddale seen diggante seeni jikko maa séddale it seeni wërsëg daal di wax ne yàlla dana jox àdduna ku ko bëgg ak ku ko bëggut léeg-léeg nit yàlla jox àdduna koo xam ne bëggut sax àdduna waaye yàlla jox ko àdduna waaye nee na yàlla nag du jox diine moom lu may ku bëgg diine la yàlla jox diine daal di wax ne képp koo xam ne yàlla jox na ko diine kooku na xam ne yàlla sopp na ko daal di waat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne jaam bi de du mucc ab jaam du mën a mucc lu may ab xolam day mucc aw làmmiñam mucc mu soog a mën a mucc daal di wax ne amul benn jaam boo xam ne dana sàkku alal joo xam ne ju xaraam la wëlbati ko di ko joxe ci yoonu yàlla ba noppi yàlla ko ci defal barke nee na loolu mënut a am daal di wax ne du ci saraxe lu mu mën ci mën a def it du tax mukk yàlla mën kaa nangu
te nee na lam bàyyi la muy fi bàyyi ci alal ju xaram joojee nee na du ko yóbbu lu may sawar képp ndax loola lu baaxut la te lu baaxut yàlla du ko nangu. bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu bon du far lu bon it munta far lu baax bi maana ki yor lu xaraam bu ko joxee yàlla du am njariñ waaye ki yor lu leew nag loola rek mooy tax a mën a nit ki mën a am yàlla ca jëfam joojee. ginnaaw bi ñu yàlla digalee ñu joxe suñu alal ci yoonu yàlla te booy joxe nga joxe lu leew ba ca topp mooy nga def ko ngir jëmmam ja. xam ngeen ne nit ki mën naa wut alal mu leew ko doom mu ne maa ngi koy jox yàlla waaye nag bëgg na ko ca tagg bëgg na ko gis bëgg na ko xam boobaa yàlla yi dootu jël. si ngeen yàlla ni mu fiire ci nguuram gi boo koy jox na sell muy benn te joxin way na sell ñaari saa bu manqué bu sellut yàlla du nangu saa boo ci dugalee ngis talit yàlla du ko nangu. bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne dana saraxee ab sarax te sarax ba mu jëlee ko ci alal ju leew lu may sunu borom tabaraka wa taala day jël ca ndoy jooram moom yàlla saraxem boobee di ko yaral ba ëllëgee yowmal xiyaam nee na sarax boobee mu saraxe woon day mujj toll ne jabal Uhud ci aw tiyaaba. loolu bokk jullit yi li ma doon wax léegi mooy mbir mi du joxe lu bari waaye mi mooy joxe lu sell. mbir mi du joxe lu sell waaye fexe ba na sell te na nga koy joxe sell loolu rek mooy tax yàlla suñu borom nangul suñuy jëf. bokk jullit yi na ngeen xam ne yàlla day dénkaane kenn ku nekk ci ñun ñi la nga yor yàlla la kaa dénk bu dee lu bari ndénkaan la bu dee lu tuuti it ndénkaan la kenn ku nekk ci ñun it war naa gëm ne li ko yàlla dénk dana koo laaj. moo tax ñun ñëpp war nañoo farlu ci wut lu leew yàlla xam nga bokk jullit yi sunu alal yi li mu bare li tax mu ñàkk barke mooy amin wi ak wutin wi daa juyoo sunu diine te loolu nag saa bu juyoo ak diine rek barke moom dootu am mën nay bari loolu nag waaye barke dootu am. bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak saxaaba yi laaj na leen ana kan ci yéen mooy koo xam ne alali boppam wala boog alali jàmbur moo ko gënal alali boppam. bi mu laajee laaj bi saxaaba yi na ko amul kenn ci ñun koo xam ne de alali boppam moo ko gënal maanaam alali boppam moo ko gënal kenn ku nekk ci ñun jaar sa alal moo la gënal alali jàmbur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne kenn ku ci nekk ci yéen li nga am moom sa alal ji mooy li nga def ci yoonu yàlla loolu yaa ko moom. nee na li alali jàmbur nag mooy nee na li nga denc nee na loolu soo faatoo rek ña nga ko dencal daal di jël seen alal. bokk jullit yi am njàngale mu am solo moo xam ne bépp jullit dañuy gis koo xam ne yor alal ju bari waaye danaa damay préparer sama ëllëg sa ëllëg ndax yow dangaa jàpp ne da ngay dundi way rek déedéet sa ëllëg li ngay waaj sa ëllëg mooy préparer li la yàlla jox nga delloo ko yàlla bu ëllëgee boo dajeg yàlla mu delloo la ko muy loo xam ne lay leew domm te du jeex ndax yàlla suñu borom tabaraka wa taala buy fay nam tollu lay fay moom subhanahu wa taala. bokk jullit yi dana jaadu lool su weeru koor ñëwee ñuy fàttali jullit yi am solo gu am solo su may waxtaanee joxe sa alal ci yoonu yàlla nag ñu bari dañ naan dañuy xaar ne xanaa kon ñun la ñu wax ñu joxuñu. bokk jullit yi ab jullit saa buy nee lu baax a ngi nii jàppal na yow da ngaa war a def yow mi nga xam ne yor nga junni yow ke am nga loo joxe ci yoonu yàlla ndax sa yow nekku ca borom milliard ak borom million ya yow daal jàppal na sa junni bii war nga ci mën am ngërëmal yàlla subhanallah te loolu mooy dëgg ndax lan mooy yàlla moom yéene lay fay ki yor junni joxe ñaar téeméer te yéene woon ay million wallahi yàlla bu fayee borom millions ya fay ko moom borom ñaar téeméer ya kon lu baax rawat na weer yu ñu nekk nag di weer woo xam ne lépp a yokk mboolem loo doon def ci lu baax rek soo ko defee ci weeru koor tiyaaba ja day gën a bari moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax xam nañ ne weer yu ñu nekk mi ngi jeex ñi ngi dugg ci fukki yu mujj yi kon xam nañ ne li ëppoon jàll na képp koo xam ne am na loo ci bëggoon a def ci lu baax gaawal balaa jàll rawatina nag fukki fan yi nga xam ne moom alhamdulilahi rabbil alamin ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn hadis mu wax ne ñi ñàkk
ñoo ñëw ci moom ne ko ah gaa yi am da ñoom def nañ ñu ko ndax ñoom bu ñuy julli dañuy julli bu ñuy woor ñuy woor lu ñuy def rek ñu di ko def te bu joxe alal jote ñu daal jël si alal joxe kon ñoom wax dëgg yàlla jël nañu yool bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet kenn ku nekk ci ñun ñi yàlla jox na la sax loo mën a saraxe daani wax ne subhanallah sax soo ko waxee sarax la alhamdulilah sarax la allahu akbar sarax la bokk jullit yi ngir wax ne kon jullit bi amul benn jamono boo xam ne bunti suñu borom yi tëju na ko ci sàkku ngërëmal yàlla ci anam gu mën a doon ki amut te mën a wax laa ilaha illallah ki mën a sax ñëw ci gudd fukki fan yu mujj yi di ànd ak ñun ci taxawaay yi wallahi bokki jullit yi loola tiyaaba ju rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj yi moog waa këram Aysa neen dañu daan ni yee ñu toog taxaw di jaamu yàlla ngir xam nañ ne fukki fan yu mujj yi kat bokki jullit yi mooy fukki fan yi gën ci àdduna di fukki fan yoo xam ne laylatul qadr gi nga xam ne yàlla nee na moo gën junni weer sunu borom mi ngi ko nëbb ci fukki fan yu mujj yooyu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ba tax na kon bokki jullit yi ku amul loo joxe it war ngaa mën a am tiyaaba ju rëy joo xam ne bu ëllëgee bu yàlla fayee ñu doon joxe yàlla dana la fay ci sa jaamu yooyu nga doon jaamu ngir jeexal bokk jullit yi suñu borom moom rek moo baax mooy borom ngëneel yi lii may wax lépp booba ba léegi naan nañu joxe ci yoonu yàlla yàlla mi naan ku may lebal alquran loolu wax man dha alladi yuqridu llaha qardan hasana kan mooy lebal yàlla yàlla mi naan lebal leen ma yow li nga yor li ñu yor lépp moo ñu ko jox ak a baax maanaam li ñu am man ak yéen yàllaa ñu ko jox ba noppi nag daal ngeen ma ci lebal mbaadu kon day am ñoo xam ne lañ yor dañ ciy fàtte yàlla ba jàpp ne keneen leen ko jox ku dul yàlla waaye yàlla suñu borom di tabaraka wa taala nee na ku ma lebal ci li ma la jox bu ëllëgee su ma la fayee soxol dana sedd yàlla nañu yàlla suñu borom may ay xéewal yu bari yu leew yuñ mën a dunde suñu diine man kaa sàmmee suñu ngor loolu yomb na yàlla yàlla ñu ko yàlla defal ci barke alquranul karim allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji dunia wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimin Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage ci vidéo yi tey laal ko